5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm mu mel ni mbir ma mujjee naa walbatiku jëm ci kaw Abdou Karim Gueye Xrum Xax ginnaaw bi nga xamee ne daal daan nay porte plainte ki nga xam ne moo di Jeeba nekk ko ñu ràññee lool ci Sénégal moom mi nag di Abdou Karim Gueye Xrum Xax nag Sénégalais yi mujj nañ ko sippi Sénégalais yi nag instant bi ñu ngi ko yóbbu ay VAR di ko wax lu nekk di ko wax nii daal li nga doon wax moo gën a bon foofu di kii def ndax kii image la génne ndax yow li nga wax moo gën a bon foofu te kii image dong la génne loolu nag tax Sénégalais yi bëri daal di ko attaqué moom mi daal di Abdou Karim Gueye Xrum Xax ginnaaw bi nga xam daal daal porte plainte ki nga xam ne moo di Jeeba nekk ko ñu ràññee lool ci Sénégal moom mi nag di Abdou Karim Gueye Xrum Xax mbir ma mujj naa walbati ko ñëw ci moom ginnaaw bi nga xam ne daal Sénégal yi ñu ngi koy attaqué di ko wax lu nekk di ko yóbbu ay VAR di ko wax ne daal yow mi daal li nga waxoon moo gën a bon foofu li kiy def ndax kii image la génn loolu nag jur na coow lu rëy ci Sénégal ginnaaw bi nga xam ne daal moom mii di Abdou Karim Gueye Xrum Xax daan ne porte plainte Jeeba voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp bi 5M TV Sénégal.